gaawal leen gaaw ngeen abonné ci seen chaîne bii di Sénégal Info TV seen bi leen yoral bépp information ci réew mi ak bitim réew. Sénégal Info TV la zone de Milia seen bi leen yoral bépp xibaar bu xew ci biir réew mi ak bitim réew. bu ngeen bëggee di jot sama vidéo bës leen abonné bi parce que notification bi ndax vidéo bu jot gi mën see jot. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba Xaadim Rasul ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ba naal yi mu naalal lislaam naalal ko Serigne Touba mu àggale ko ak sagoom. ñoo ngi koy ñaanal it bépp kilifa diine boo xam ne yaa ngi ci réew mi di soo daal dox te lislaam rek tax di ñaanal ki nga xam ni mooy sunu Serigne di sunu bunt ci Serigne Touba di Serigne Xaadim Lo Gaydel saa borom guddal fanam te wéral cëram di siyaare mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi fu ñu mën a ne ci àdduna bi. ñu fas yéene nag ñëw tuuti rek ci loo xam ne dañ ko bëgg a laayante biir ak mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñu bokkal Sëñ Tuubaa ñuy sàkku nag ci mboolem mbokki taalibe yi rek ngir ñu bàyyi xel fi tolluwaayu jamono toll te ñu xam ni kii ñu àndal muy Sëñ Tuubaa képp koo xam ni yàlla sa borom rek moo la ñor buñ la waxee li Sëñ Tuubaa defal yàlla di nga bëgg Sëñ Tuubaa. koo xam ne rasuulillaahi rek moo la ñor buñ la waxee lu yonent bi daj ci Sëñ Tuubaa di nga bëgg Sëñ Tuubaa waaye koo xam nit alxuraan rek a la ñorit buñ la waxee di alxuraan jaral Sëñ Tuubaa di nga bëgg Sëñ Tuubaa koo xam ne nag yii yëpp yow benn ñoru la ci yow mbirum Sëñ Tuubaa du la mën a neex ndax Sëñ Tuubaa nag yàlla rek la liggéeyal ak yonentam bi def ci alxuraan loo xam ni kenn defu ko ci ba yàlla fay ko ci lii mu ko ci fay bu fekkente ni nag jamono daa toll fenn fi nun mbokki taalibe yi nañuy xam ne ñii jóg di wax lu ñaaw ngir bëgg nga mer ak di jóg di wax sa kilifa loo xam ne da ciy jublu yow nga mer di tontonteeg moom muy bind ngay bind su boobaa bu yàggee tuuti rek yow yaa yablu sa kilifa ndax nag ki toog ci toog ci këram yor ordinateur am te xamoo ban réew la nekk ci àdduna yow mënoo dox ba gis ko te leer na ko ne yow mi muy saaga du yàgg ba ngeen gisante mu saaga la saaga sa sëriñ wax ci lu ko neex kooku moom xam nga yow mënuloo ko dara léegi buy wax ngay wax échangeante boobu ngeen di def loolu day jaboli sa xelu nit ñi di leen jaxase te man damaa jàpp ni muy Facebook wala statut WhatsApp lu mu mën a doon nit bu dugalee dara te lam dugalee intéressé wu la mais boo yëkkatee sa loxo rek loolu day romb dootoo ko gis waaye yow nee nga li muy wax neexu la wala yow àndoog moom mbaa moom bëggoo ko te lu mu def nga commentaire lu mu dugal nga bind wax dara ah yow tamit war ngaa seetaat sa bopp fulla ak fayda gi ngay woote sa bopp ba fu ñu tuddee sëriñ nga saaga ko lu ñu wax nga ne sëriñ si duñu dara kilifa yi nangam murid yi nangam te yow lu murid yi dugal yow yaa koy njëkk a xool ba noppi commentaire ci nit daal boo ko bàyyee la sëriñ Saliou waxoon rek ne lu dul diine awma ci defar awma ci yàq mbir nag boo ko bàyyee ka koy def yow da nga ko war a bàyyi lépp lu muy def bu ci am defar bu ci am yàq taxawaay sëriñ Saliou nga ci war a taxaw waaye nit ki nag boo nee daraam neexuma daraam safuma bañ ko ba ñëpp xam ko te lépp lu jóg ci njabootam yaay njëkk a bind yaay njëkk a commenter njëkk a wax njëkk a saaga ñun nag nan ab mat gu toll nii kuy saagaati mbaa ngay wax lu ñaaw ñu yemale la ku mu sëñëw àdduna ndax Sëñ Abdou Lahad neewoon na nag sunu Sëñ Tuubaa mii ku ko def ni ko yàlla def xàmmeetuñ la ak sunu bopp waaye ni ko yàlla def na ku mu neexul ñu yemale la ku mu sëñëw àdduna kon nañ leen yemaleeg ñu mës sëñëw àdduna yemale leen ak ñoo xam ni daal day mel ni tekkiwuñu dara rek waaye boo bëggee nag ñoom lu ñu wax nga wax lu ñu wax nga commentaire bu yàggee day metti kilifa diine yi nag lu baax li ñuy def ci Sénégal ak li ñuy def ci société bi te des fois benn événement day am rek nga gis ku ci profito waxee noo xam ni na muy waxee da ngay xam ni kii ku yàgg bañ kilifa diine yi la liñ nekkee lu leen yàgg naqari la. sëñ Abo mu sëñ Moussa Xasida daf maa mas a wax bu am solo bu sëñ Moussa Xasida wax mu ne sëñ Moussa Xasida nee na mbir mu ne saa bu jógee rek mbir saa bu jógee kenn ku ne nam cay waxee rek loola moo ciy yéeneem saa bu mbir jógee kenn ku ne nam cay waxee loolu moo ciy yéeneem mooy bi mbir jógee rek nit wax ci lu baax kooku bu sañoon mbir moomu day baax waaye bi mbir jógee it nit wax ci lu bon kooku bu sañoon loolu noonu dafay bon kon loolu tamit dañ koy bàyyi xel te xam ni ba àddunay tukki am na ñoo xam ne moom mbirum sëñ bi du leen neex mukk ci àddina ba àddunay tukki am na ñoo xam ne li ñu yàkkamti mooy dara wokk kër Sëñ Tuubaa rek ba nu jóg ñoom réagir waxee seen yéene waaye kër Sëñ Tuubaa moom ndam rek a fay am jàmm fay am ba faaw ndax Sëñ Tuubaa daa liggéeyal yàlla jaayanteeg Rasuulullaah ñu fal ko loo xam ne moom ci àddina moom kanam la jëm
waaye dara doot ci dellu ginnaaw. kilifa diine yi nag li ñuy lijjanti ci Sénégal loolu état mënulu ko boppam société mënuluñ ko seen bopp citoyens yi mënuluñ ko seen bopp ndax fi mu ne nii ab boîte boo ko bëggee feesal nit ña cay dem dañ leen di fay nit ña cay dem dañuy dagg ticket fay kay way dañ koy fay te dañ fay fas yéenee nekk di def lu neexul yàlla ba bët set amaana sax am na ñoo xam ni sax ay jullit lañu loolu sax mën naa cee bañ a dugg waaye danañ fa def ak jëfandikoo fa loo xam ne sax l'islam bañ na ko te bu ñuy dugg dañuy dagg ticket fay xaalis toog fa di ko def lu ñu jënd dañuy fay bu ñuy seetaan kay way dañuy fay. te loolu tey jii sa doom dala ciy tàggu ne la maa nga ci jëm nga d'accord ceeg moom ànd ca xol bu seddu guy léegi bu sa doom jógee nag ne la yaay damaa bëgg a dem daayira ngay bàyyi sa doom mu dem daayira am ku ne ci wekk naan la te nga koo tee sëriñ sii de moom seeni mbir wóorul de bu demee de bu naanee ca café ka mën na faa bañ a jugeeti mën naa nangam te bu la tàggoo dem ca lu ni mel ca la ma njëkk a wax yow doo li jënd fu mu dem ak lu mu fay fekk danga ko naan daal lu mën a xew balaa fajar na nga tëdd si ndax bu sa papa di dem jàkka ja fekk la ci kër gi je parle en connaissance de cause. te xale boobu tey bu la tàggoo ne la damay dem daayira nga ne sëriñ si de moom seeni mbir moom de fan yii de sëñ na diw la jël te day jël sëñ diw moomu ci saa si nga gis ñu ko sëñ diw di tàmbalee soppi day jékki-jékki tàmbalee muuru jékki-jékki bu daan nelaw ba midi day tàmbalee yeewu di bale kër gi jikkoom di tàmbalee changé nga jékki-jékki gis ko muy ferantu ijji naan abajada hawa saxataa yakala maana saxa fada nga dox tuuti gis muy takkal naan rakaba kataba kutiba nangam nga dox tuuti gis ko mu tàmbali yor benn téere su gàtt nga xam da ngay gis ñu naan ñu tàmbali mu naan ahbabtu rabbal alamin bala alamin ni wal lamin man haada zikru lamin li kalkali wa jasadi tàmbali di yéeg ndànk-ndànk ba xëy nga gis ko mun la ma faatixul jinaan ak ma xaarif niiraan da yaay mokkal naa ko nga doxaat tuuti mun la jawartu de mokkal naa ko nga doxaat tuuti sa doom bu jigéen mokkal ma waay bu nga doxaat tuuti mu mokkal jës bu xulóot nga doxaat tuuti mu ne suunu daara ja léegi dañ ñoo sas ne ñu kenn ku ne dañoo war di jàngal sëñ bi kaamil chaque weer mooy kenn na ñii jàng amayta ba naas ñii jàng ba bërëb sangam ñii jàng ba nangam ñii jàng ba sóoratu Baqara nga tàmbalee gis sa doom soppeeku yoo xam ni yow mii ndeyam ak yow mii baayam leer na leen yow école nga ko yóbbu woon waaye soppeeku gi bu nekkee ci moom ab sëriñ bu ne ci koñ bi wala bu fi yebal ab jëwriñam mu ñëw teg fi café Touba jékki-jékki créé fi daayira sa doom bi mu tàmbalee jaxasoog ñooñu la tàmbalee yëg soppeeku ci boppam. kon buñ ne régulateur de société dëgg sëriñ si ñoom ñooy ay régulateur de société sëriñ si ñoom li ñu mën ci nit mooy loo xam ne nit ki ndeyam mënu ko ci moom te baayam mënu ko ci moom ndax ndey ak baay ay nawle lañ dafa am foo yem ak ñoom fi nga yem ak ñoom mooy am na âge boo xam ne boo ca tolloo ñoom day mel ni sañatuñ laa digal sañatuñ laa tere ndax loolu tubaab bee ko fi indi famille yu bari di ci dox liñ naan adolescence sa doom dama âge boo xam ne bu ci toggee adolescent la moom boppam fu mu jëm day rafetal rek waaye bu ko neexee bañ laa tàggu waaye sëriñ bi moom mooy fexe def ci yow ni tarixatu adabi rahmatul saxiir kal ummi wala abi wa tawaqirul kabir sëñ bi moom da lay digal ne la yoonu njub mi ngi tàmbalee ci nga wekk ku la mag wekk sa ndey te wekk sa baay yow mi magit boo gisee ndaw nga yërëm ko ndawit bu gisee mag màggal ko te wekk ko wajxal saxiiranaa yuwaxirul kabir wajal kabiranaa yuuxinu li saxiir waaye li nu tubaab bi jàngal nag moom la ñuy appliquer dem ba li nu sëriñ bi indil ngir ñu teg ci yar ci sunuy doom loolu dañoo dem ba ñun léegi dañ koo teggi fekk si tubaab bi ndax tubaab bi moo def suñu bopp loolu sëriñ si dañ leen di tardeel sëriñ si dañ leen di utiliser sëriñ si dañuy lekk seen xaalis loolu tubaab bee ko def suñu bopp te ñun saa bu ñu xëyee ñun ñu ngi versé ci compte tubaab bi saa bu ñu xëyee ñu ngi versé ci compte tubaab bi ndax da ngay gis ku jur sa doom yóbbu ko école mu def CI CP C1 CM1 ba CM2 dem 6e 5e 3e 4e dem 6e 5e 4e 3e seconde première terminale am bac def université 1 an foofu nag li ci ëpp ci université ba la ñuy jaaree seen mbir baax ba faw mbaa seen mbir yàqu ba faw am ñoo xam ci buñ nekkee université ci la ñuy ñëw am na ay kuréel yu ne ci université ba ñu naan ñii ñooy daayira mo sat si diin yi ñii ñooy daayira sàngam ñii ñooy cantaakon yi ñii ñooy waa kër sëñ Modou Kara
ñu ñooy waa kër Cheikh Ibrahima Niass ñu ñooy waa kër nangam nga xam ne moom bu demee université moom ci lay door a découvrir loolu ba tàbbi ci loolu ba loola defar jikkoom nga xam day mottali am njàngam ci njëkk ak ci sutura ba am ay diplôme am dem di liggéey di suturaal ay waajuram tey def li neex sëriñam. am na koo xam nag moom ca foofa nag fa lay jaaree moom am ci couloir bu mu dugg boo xam ne dootu ko génn waaye sëriñ si li ñuy defar ci nit ak liñ def ci Sénégal loola amul benn sénégalais boo xam ni doo kilifa diine boo xam ne mën nga ko ci nit ñi. ndax nit ki nga digal ko mu def nga yónni ko mu dem nga tere ko mu bàyyi te doo ko dóor doo ko xas du jar ngay wàccee policier ci mbedd loolu ab sëriñ rek ko man loolu ab sëriñ rek moo ko man am na ñoo xam nag ñoom seen àddina fi mu ne ñoom liñ bëgg mooy ak sëriñ jeex te li fekk nag ñi ngi xëy di jublu kaaba gi di julli di xëy di jàng alxuraan l'islam ne fi sëriñ di am ndax réew mi bu ma nee stable am jàmm sëriñ si ñoo tax. barki dem wax naa ko Touba sëñ Mountakha Bassirou man nanguma citoyen sénégalais bu ko gën man xam nga su ma nee moo fi gën sax am ko ne dafa day sëriñam waaye dama naan man gisuma citoyen sénégalais bu ma ko gënal ndax problème bu am ci réew mi nga xam ni réew mépp war a maase fajandoo ko defandoo ko sëñ Mountakha ciy jiitu ñëpp doon exemple door ko cee fekk si. Covid 19 bii bi mu duggee Sénégal sëñ Mountakha mooy premier sénégalais bi ci contribuer ginnaaw gi la ko ci nit ñi door a royaat keroog clandestin yi bi mu amee. ay nit di des ci ndox mi sëñ Mountakha Bassirou doonaat premier sénégalais bi nga xam ni moo jëlaat lim bu toll noonu def ko ci. marché Ocass Touba bi mu lakkee daa am fu ma ko wax am ñu ne ma da koo war ndax marché ba Touba la ne ma ne ko marché Ocass bu nekkee Touba yi ña fay jaay ñëpp du nuy murit marché Ocass da ngay ñëw ci ab bitik gis fa ñu bind waa kër sëñ Babacar Si nga ñëw ci bitik gis ñu bind waa kër Cheikh Ibrahima Niass nga ñëw ci bitik gis ñu bind waa kër Cheikh Sadou nga ñëw ci bitik gis ñu bind waa kër Seydina Limamou ñëw ci bitik ñu ne waa kër Sëñ Blaat ñëw ci bitik ñu ne waa kër Sëñ Fallou ñëw ci bitik ñu ne waa kër Sëñ Massamba ñëw ci ab bitik ñu ne waa kër Sëñ Massamba Diop Sam comme marché bi ni Sëñ Touba woote ci diine ñu koy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullaah bu doon ko doonoo te def ko ni seen bopp loolu moo am marché Ocass l'islam gépp fa daje jullit gépp fa daje sëñ Mountakha bu ko neexoon ne waa marché Ocass weeru dee bu jot daa am lu ñu war a cotiser di ko dajale di ma ko indil ndax mooy sëñ Touba te moom Touba ba yomal xam ku sant Mbàkke ko yirif ku sant Mbàkke koy moom waaye deful loolu de dafa xam ne jullit yëpp sëñ Touba uuf na jullit yëpp l'islam gépp ko taxoon dem ci géej gi moo waral bi loolu amee ci marché bi sëñ Mountakha yëkkati téeméeri million def ko ci ba noppi door leen a recadré waat redressé leen delloowaat leen seen borom xamal leen ni dañoo war a muñ ndax yàlla mooy xool jàmm bu ko soob mu teg ko li ko soob kon sëñ Mountakha man nangu ma ku ko jiite ci exemplaire nga xool 2012 le président Macky Sall jot ci réew mi président Abdoulaye daa nekk ci réew mi 2000 ba 2012 12 ans mu yor ko réew mi am doole joo xam ni foo ko natt weesu na ko moom président Abdoulaye Wade keroog bi nga xamante ni président Macky Sall jot na ci réew mi opposition bu mu fekk opposition bu 10 la ndax boobu Abdoulaye Wade ministre yi ñu fi yi nga xam ni ñoom la nekkaloon ci nguur gi ba ñàkk ko dañoo am doole daanaka mu mel ni état bu jàkkaarloog état réew mi stable yëf yi metti ñu naan jàpp nañ jiw tëj nañ jiw problème sangam am na nangam am na lii am na fee am na yëf yi di metti saa bu Abdoulaye Wade wàccee ci réew mi day mel ni daal yëf yi day yëngu waaw ñu war a ubbi jumaay Masaalikul Jinaan ñu ne nu muy demee Abdoulaye Macky Sall buñ fa dajee renseignements généraux yi wax luy keete alkaatu ñu wàccee ko ci réew mi waaye xamuñu ni boobu sapeur bu mag bi Cheikh Mountakha la tudd di doomi Serigne Bassirou dëkk Touba mu def loo xam ne bett na Sénégalais yëpp ndax ñëpp dañ ñëwoon Abdoulaye Macky Sall bu ñu dajee jumaay Masaalikul Jinaan waaye régulateur de société Cheikh Mountakha Bassirou médiateur de la nation Cheikh Mountakha Bassirou ambassadeur de la paix Cheikh Mountakha Bassirou sëñ Mountakha ci ngor gi ak ci mbaax gi ñaar ñu ñëw ñu ne buñ dajee dañuy xeex Cheikh Mountakha fexe ba ñoom ñaar bi ñuy ñibbi ñoo bokk oto joxante loxo yëkkati seen loxo tàllal Sénégal gépp bég moo tax ma ne ko bi nga ñëwee da ngaa ubbi jumaa ji ubbi xol yi ubbi kaso bi jubóole ñu xuloo woon ñibbi Touba weeru safar feeñ te loolu ku dul ab sëriñ mënu ko keneen kooko sasoon mënu ko médiation bi métti dana ci am réunion yi métti dana ci am waaye sëñ Mountakha julli seen mën la def rek boole seen ñaari loxo kon bu ñu bëggee taxaw lu wokk kilifa diine yi mbaa lu leen xuri rek àdduna bépp jóg kilifa diine yi nangam kilifa diine yi nangam kilifa diine yi nangam day gis koo xam day defar juróomi téeméeri junniy nit ñooñu benn bu ca yàqu képp ñu xoolee ko benn bu yàqu boobu bañ koo suturaal ci juróomi téeméeri junni yam defar fan yi actualité bi am ci réew mi ñëpp yëg nañ ko ñëpp gis nañ ko
kenn ku ne ak na nga cay waxee waaye ku ne na muy waxee da nga xam loolu mooy yéeneem mooy am na ñoo xam ne seen xol yi moo laabul am ñoo xam ne seen xol yi moo dul set ba àdduna yu tukki am na ñoo xam dañoo mënta supporter nit ku jóg juróomi nit topp ko ñoom mënuñoo supporter loolu moom mooy dagg seen xol da ngay gis ko débat télé yi boo ko dee seetaan rek da ngay gis wax yoo xam ne ay wax yu indirect la waaye da ngay xam ne wax ji lépp lañ ca jublu rek mooy bañ sëriñ bi mooy nii yàlla def njabootam gi poorub Dakar gee boo fa demee dokeer ya yann Mbàkke jàppal ma yann doo ko fa dégg Sëñ Tuubaa moo suturaal askanam suturaal deretam ku sa maam ma sa yannul gaal demal ko Sëñ Tuubaa gànnaar bu ñibbisee résultat feeñ ci sëtam ku Sëñ Tuubaa mas na jox ma kopp bii kopp boobu day feeñ ci sëtam te moo ne joon sama tey ju ne day gàcceel sama démb chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle lu mujjee ñëw ëppale wéy ca mbóot ya ku mujjee ñëw ay mbiram gën a dox loolu nag moom ba yowmal xiyaam kenn mënu koo dindi kenn mënu koo wàññi démb ci guddi seetaan naa ci ab émission ci télé bi jàkkaarloo mais boo seetloo ceeb de murit sax ni muy défendre Sëñ Tuubaa da ngay sentir ci plateau bi sax ñu koy jéem a galgal ak di pàdd mel ni moom li muy wax dafa demeewut noonu wala li muy wax amul nga xam ne da ciy jublu mel ni sax moom ceddo lay weddi waaye ceddo taxu koo jóg de moom sëriñu ceddo la mënta comprendre loolu la mënta supporter loolu nag nañ ko muñ Sëñ Tuubaa liggéey na liggéeyam ba noppi te dootul yàqu yàlla làqal na ko foo xam ne yàq aggu fa nañ ko muñ nañu dal nañu muñ te xam ne yàlla mooy dogal te dogal na dogal bi Sëñ Tuubaa nag moom ñëw fi ngir di parparloo maa mën nit ñeeg maa nangam dafay ñëwoon ngir soppi jikko yi waxab la naa maakaarama axlaax moo ko taxoon jóg maxaa taxaabu bilaa si xaaxi bëgguñu bëggante soppante kenn bañ a jàppal sa morom ak kiñaan wala ak mbañeel wataxal xuluubanaa ala tawaadudi bilaa tanaazuxin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri xataa nasira muslimina xaasixiin wal muminina muxlisina saalixiin looloo taxoon Sëñ Tuubaa ñëw jamono mission boobu nag la def ba réussir ko sëriñ si li ñuy defar ci nit gouvernement Sénégal gépp bu nu maase woon bëgg ko ci juróomi nit mënta sotti da ngay dégg sax ñu naan téeméeri nag benn yata leen di sàmm waaye téeméeri yata leen di sàmm loolu di dëgg la waxi olof la waaye boo ñëwee ci kër Sëñ Tuubaa day gis ñetti junni nit ñoo xam ne benn loxoo leen di sàmm am na ñoo xam sax ki leen di sàmm mën nañ koo bañ a gis waaye ab audio WhatsApp am rek ñoom mën nañ cee soppi ko da ngay gis koo xam ni day dugg ci néeg sax bëgg a mooy yàlla yem ci nataalu sëriñ bi yaramam daw mu bàyyi ko photo rek mën naa tee nit def bàkkaar nga gis ku jóg bëgg a def safaan gisub photo ba tax defatul safaan bi yooyu nag nañ koy nangul sëriñ si ñi daan agressé bàyyi ko grâce à sëriñ si ñi daan sàcc bàyyi ko grâce à sëriñ si am na ñoo xam ne seen i ndey ak seen baay dañ leen a génne woon ñu dem ba soppiku am jikko yu baax grâce à sëriñ si nag loolu ñuy daj ci ñun te état fayu leen par weer kenn jàppale wu leen ci seeni tool lañu ne ci seen barke maam di ci dund ñun sunu dërëm yeeg sunu ñaar dërëm yi taxul yii ngay dégg nii du sunu dërëm yeeg sunu ñaar dërëm yi de sëriñ si la fi ëpp mbooloo ngay gis mbooloo mi ak bët ñoo gën a néew li ñuy am ci xaalis ndax mbooloo yi ngay gis nii li muy bari sëriñ si ndax man damaa xam ni mu demee dama ko xam sëriñ si nga gis ñu am mbooloo yi bari seen kër mbooloo ma jàppal ni bu dee téeméer juróom ñoo cay yëkkati addiya di ko jox sëriñ si waaye la ca ëpp téeméer yoo ci jël 75 yi sëriñ baa leen yor seeni kër di leen jox dépense di dundal seen ndey ak seen baay lu mat a bàyyi xel la des fois nga dégg ñu naan diw bàyyi ne lépp ma nga kër sëñ diw te ba nga dalee dégg ni ma nga kër sëñ diw ba tey mus sa taxaw ñaan la dara mus sa taxaw laajte dépense te yow gis nga ni xëyul gontul liggéeyul te lépp ma ngi dox mi ngi sol mbubb yi rafet yorub otoom di joxe dépense këram te ñu ne bàyyi na lépp ma nga kër sëñ diw nga defee ni léegi sëñ diw moom da koo seetaan noonu rek déedéet sëñ diw moom lu mu am da koy bokk ak ñoom moo tax ñoom it du ñu bëgg dara boo nee sëñ diw mu jaral leen seen bakkan jaral leen dee ndax nit naan ku ëmb sa ker sa xaw ma lan képp ku ëmb sa nangam sa sutura baatu olof bi dama ko comprendre sëñ diw moomu lam leen di jariñ moo tax ñoom duñ ko bàyyi mukk da leen di gënal seen lépp gënal leen seen day gënal leen seen baay ndax fi mu leen féete yu baax yi nag nañ koy wax ndax yu bon yi di dàqu te ñuy bañ a indi yu bon yi di ko teg rek tey bañ a wane yu baax yi Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni moom Seydina Ousmane moom Maam Cerno Birahim defar na ci réew mi loo xam ni liggéey na ci Sénégal loo xam ni mérito na lu ne ci Sénégal ba mu des nit taxaw di commentaire ci moom di ko waxal lu ñaaw
man de gisuma koo gën a rafet xol ak bëggam sëñ Touba it kenn naataabale wu ko sëñ Modou Kara benn bëgg-bëgg la muy sëñ Touba Cheikh Modou Kara lu mu am jox na ko sëñ Touba Cheikh Modou Kara ngay gis koo xam ne mooy woote téléphone ma mu ne Mbàkke Abdou Khoudoss wal leen ma seen gars yi nee leen nañ ñëw reer si ndax xaalis am na yenn saa yi mu ne nañ ma dajalee jànkatu xasaay yi jàng xas day sëñ Touba yi ma teral leen yenn saa yi nga dégg sëñ Modou Kara wax ni damaa bëgg ñu jënd nangami li mi xasida yóbbu ko Touba ñu séddale ko fa damaa bëgg nangami parfum yu seer yu classe ñu jël ko yóbbu ko ci barabu sëñ Touba bi ñaata carte grise la Serigne Modou Kara jox ko ay mag sotoral leen ko fii ngeen seetaan kilifa taxaw ci télé bi wax sëñ Modou Kara na dem nangam àgg sax ni na bàyyi théâtre yi muy def 31 décembre ñëpp di xaar sëñ Modou Kara ngir mu tontu loolu mu ne déedéet diw moomu sama diggante moom bu ci kenn dugg diw moomu daf maa bëgg maa ngi moom benn leen du mu ñaar wax ja nag la mu ci jublu yéen a ko déggul waaye moom waxeewu ko noonu nga xam ne moom mbir mu jóg sëñ Modou Kara day xool na mu gën a rafetee rek moom mu déggee ko noonu waaye du ko déggee mu ko déggee mu ñaaw ñaata la sëñ Modou Kara defar jamonoy Jeysun jamonoy Nuuru Jamaal ba ñuy sol rouge noir yi ñun ñi dëkk Thiès ci xale yi ndaw xam ko nga xam da nga daan toog Thiès gis digg bëccëg nit yor jaasi ne ko fekkee digg marché mu sante jàkkaaru nit xeex ak moom gor ko sëñ Modou Kara wàcc fa raxas loolu ba mu set noonu mu ko defee foofu la ko defee Kaolack defee ko Ndar def ko Dakar ak feneen mais yu baax yooyu nañ koy wax te bañ a jël yu bon yi di ko exposé nañuy wax yu baax yi muy suul yu bon yi ñaata la defar ñoo xam ne man mën na maa lim seeni tur nga xam da nga naan diw mi sàcc la woon diw mi agresseur la woon diw mi nangam la woon ñu dem ba sëñ Modou Kara di leen defloo ay rasta ñuy sol rouge noir mu xëy suba dem ba xam ni nit a ngi bëggoon ñoom am na mu xëy ne watu leen bi ñu watoo mu ne léegi bëggatumaa gis di gis ma ay rouge noir dee leen sol lu weex tàll ñooñu sol lu weex tàll ba ci yàgg mu xaat ko ne ñii nagam seen baat neex na nañ créé mélodie fin ñuy way sëñ Touba di sol ay costume ne ci beneen gàm bu silwise ñii mu ne nañu kuréeli xasida ñii nañ nangam keroog bi sëñ Mountakha di ubbi si jumaay Masalik ku ne gis ne Jeysun bi Cheikh Modou Kara Mbacké génnee ñëpp sol lu weex di ay ñi ñu yiw te ci biir ñooñu lu ne nga ca woon amoon nay sàcc am nay bandi am nay lu ne yu mel nii nag bu jotee wuy juri ci boppam ñoo war di génn di wax kenn ku ne na sa doom meroon nga gis ci moom ak soppiku ba tax ngay naw sa doom bu timis jotee sa doom taxaw ca kanam di jiite ki ko def ci moom bu nit ñi jógee ngir bëgg a wax lu ñaaw ngir bëgg a yàq yow da ngaa war a génn taxaw ne kat man sama doom nangam ak nangam man nag néew ma diw néew ma kii néew ma kaa waaye Facebook bi daal dama cee nekk te lu waay bind ma gis ko YouTube bi may liir lu waay bind ma gis ko nit nag bu dee neexu la ba yow bañ nga ko ba moom bu defee lu baax sax doo gis lu baax bu defee lu bon doo gis lu bon mais taxawal taxawaay Sëñ Saaliw ci moom bu ci am defar bu ci am yàq loolu daal laa bëggoon ñu gën koo bàyyi xel ñun nag ñi gëm Sëñ Tuubaa te yaakaar ko nañu ab mat gu toll nii kuy wax lu ñaaw ci sëñ bi da ngay bloqué rek nga xam dootoo ko gis ndax kii wax lu ñaaw ci sa sëriñ ngay tontonteeg moom bu yàggee da ngay yem ak moom bu yàggee lu ñu wax sëñ bi day mel ni sax yow yaa tax ñu wax ko day am ñoo xam ne moom ba yowmal xiyaam duñ bëgg Sëñ Tuubaa am ñoo xam ba yowmal xiyaam Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik Cheikh Saad boog Baye Niass ñooñu duñ leen bëgg ba yowmal xiyaam ndax ñun lii ñu ne ñoom moom lañ bëggul ñoom moom lañ bëggul ñoom liñ bëgg mooy maanaam sëriñ sépp génn ci lii ñu ne di defar nit ñi di dem di doon menuisier ak i maçon ak i mécanicien wala nekk te port Dakar bay yennu barke bii leen yàlla defal moom lañ leen inaane lan moo tax bu sëñ Bay Si Mansour waxee junni nit déglu ko lu tax bu si Ahmad Tidiane Niass waxee ñëpp ne ko gongo lan moo tax kàddu sëñ Ablaye Thiaw laa yéen duñ ci sikki sàkka lan moo tax bu Cheikh ayaanee nangam waa Nimzaat yëpp xaadir yëpp d'accord Cheikh Albekaay lu mu wax ñëpp d'accord loolu moom moo leen nakari te loolu nag ñun dañoo judd fekk ko fi dafa am ñoo xam dañoo am problème yàlla moo bind àdduna ba noppi jaxase ko lëjal ko yow ngay xale bu ndaw judd fi rek tukki fi ñaari yoon dem ñaari université bitim réew ñëwaat ne yow da ngaa bëgg a lijjanti àdduna mais noo koy lijjantee yow yaay kan ba war a lijjanti àdduna yàlla moo bind àdduna jaxase ko bind ñi ay tolof ci ay tolof bind ñi ci ay problème kenn ku nekk ak la mu gëm na ku ne gëm li mu gëm te bàyyi jàmbur mu gëm li mu gëm buñ ko defee ñëpp am jàmm mais bu saa bu mbir xewee ñu jékki-jékki ku ne di jabol si di profité di wax ngal goo xam doo xam lu mu doon Cheikh Béthio Thioune fii la fi liggéeyal Sëñ Saaliw lu àdduna bépp gis xëy suba tey jii wax ju ñaaw ju ne wax nañ ko ci internet bi te mboolem ñu ko doon wax bi mu wàccee liggéey ñoo doon wax ay yàlla na ko yàlla yërëm am na ngërëmal Sëñ Saaliw te bi muy dund seeree luñ ko
Sénégal dañuy bàyyi ba nga wàcc liggéey ñu lay door a seereel lu baax boo fi nekkee def sa yu baax kenn du ko waxtaane yu baax yi dañ ko war di wax ngir ku ca nekkul woon mën ca am motivation nekk ca maa ngi dégg ñu naan yëngalkat yi lan mooy yëngalkat Serigne Aïdara Mbacke dégg naa mu ne Sëñ Tuubaa moom duy na paan bi ndox ba mu fees dell def ci omo yëngal mu fuura ci des ni ku yëngalu nag yaa ngi sa kër baay toog di dundee sa dépense su baay kenn ku ne donte benn nit la yow war nga ne kii man maa tax kat mu dugg ci lislaam kii man maa ko tuubal te fexe ba benn nit nag dugg ci lislaam moo gën def àdduna ak li ca biiram ñaata nit la sëñ Modou Kara tuubal ñaata nit la tuubal tubaab yi koy tiim di ko upp di ko wantaay bàyyi seeni nday ak seeni bàyyi ca Europe ak Europe ni mu neexee ci tubaab ndax boo fa juddoo da ngay am salaire sax weer bi dee bokk ca yëf ya lu ne leen ñi nga ne ca leen ñi ñu bàyyi fa loolu ñëw taxaw fii tiim ko di ko upp mais lan la leen wax ba ñu gëm Seydina Muhammad d'abord l'islam ndax murit doo ko doon te doonoo jullit l'islam la njëkk a def seen bopp xamal leen rasulullaay d'abord ah yonent bi la leen njëkk a xamal d'abord door leen a wax ana kanay Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Abdu Lahat daane doon murit yombul bala ngaa doon murit da ngay doon jullit te doon jullit taxu te doon murit waaw tubaab yooyu lañ leen wax ba ñu gëm Seydina Muhammad d'abord door a am lu ñu defaat seen bopp ba ñu gëm Sëñ Tuubaa mais yooyu nañ koy waxtaanee nañ bàyyi yii ñuy def benn bu bon buñ ko jël bëgg cee suul téeméeri junni yu baax nag nañ bàyyi yooyu nañ raxas suñu xol yi te fexee bennoo te xam ni réew mi ñoo ko bokk ñun ñëpp liñ ñor rek mooy Sénégal jëm kanam ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi baax a baax a baax lu ci dëng rek mbaa lu ci déranger maa ngi koy tuubal mbooleem kuy mbokkum julit ak mbooleem kuy sénégalais foo mën a ne fekk naa la fi nga toog jox la loxo ne la baal ma ak wasalaamaaleykum wa rahmatullah. seen bu gaaw baa ngi nii di kër yi abonné di information képp ku bëgg am lu leer ka abonné ci chaîne bi Sénégal Info TV kàlla fi toog di ñu xaar Sénégal Info TV la chaîne de lumière di jëlee si bépp xew-xew jaww ji jéeri jeeg géej gi Sénégal Info TV la chaîne de